تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا متشاقي احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بسفر إفادة الملك أنظري لعزنا والتعذري إفادة بالمعذر تأتي لنا بسفر وبعض. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa Touba Info leen ziara di leen ndokkeel ci bit weeru koor wi di ñaan yàlla may ñu kàttan buñ ko wëree ba mu jeex te nangal ñu mboolem topp yàlla yi. borom xikam waxoon na ne xakim ibn Ata'illah waxoon na ne rubbama fataha laka baabu taati ma fataha laka baabal qabul. léegi-léegi yàlla mën na laa ubbil bunti topp yàlla yi. koor jot nga or gàmmu jot nga ziara yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Shaabaan nga màggal lu ne nga màggal te fekk ne yàlla nangulu la. kon ni ñu yàlla ubbilee bunti topp yàlla ñuy topp yàlla jamono bu nekk ñu ñaan yàlla nangul ñu lépp loo xam ne moom lañ koy def. ñu ñëwaat ci téere baay boobu nga xam ne Seydi Mouhamed Moustapha Guèye radiyallahu anhu moo ko dajale ci duruus wa hikam min aqwaali Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. bàyyi ne ar-ruknu saani fil faraidi mu ne ponk bu ñaareel bi ci farata yi ci ponk yi asalaatu mooy julli nag wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne hafizu ala salawaati wa salaatul wusta ni ngeen wattu julli ak julli gi nga xam ne mooy guddi doom gi ñi ñu uutu ci ñi ne suba la ñi ne du subaar la ñi ne takkusaan ala kulli xaalin yàlla nëbb na julli wusta ci biir julli lu tax pour ñu fonk julli rek. yàlla nëbb na ay mbir ci mbir yi ngir ñu fonk leen. nëbb na leetu xadri ci biir weeru koor pour nga fonk mboolem guddi yi. nëbb na wali yàlla ci biir nit ñi pour nga fonk mboolem nit ñi. nëbb na waxtu nangu ñaan ci biir aljuma pour nga fonk mboolem waxtu yi. noonu la nëbbee salaatul wusta. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi muy misaal julli juróom mu ne kenn ci yéen bu fekkoon ne dafa nekk ci këram benn piscine bés bu nekk muy sang juróomi yoon al yabqa min darani shay ndax yaram bi dana tilim ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la mel. képp boo xam ne yaa ngi julli juróom dafa mel ni chaque jour yaa ngi sangu ci benn piscine juróomi yoon 5 fois ndax da nga tilim tontu lu muy déedéet rek. mu ne nag mooy julli ba waxoon ne alayka salaatullahi summa salaamu ala salaatil xamsi da'ri u xaafisu maa ngi julli ci yonent bi day salmal ci moom maa ngi wax ne nag fekk maa ngi dund sama julli juróom dama koy fonk. moo tax baa ne wa rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wu moom allazi mooy ka nga xam ne fahima dégg na kalaamullahi waxe yàlla wali dalik ngir loolu bayyana la bërilee la leeralee la laa ñeel ñu kayfa nu salli naka la ñuy jullee yonent bi rek moom moo leer moom moo dégg wax yàlla moo tax mu leeral na lañuy jullee. waaye ndax ba mu rañaanee ca rañaan nga romb ay malaka yoo xam ne ñii ngi taxaw ñii ngi roko ñii ngi sujud mu iskay melukaan yu moo rafet loolu moo waral yàlla muy wëññeeku yàlla jox ko julli mu nekk cadeau. waaye nag moom moo ràññele moom yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kullu salaatin bépp julli bi waxtihaa ci waxtuum julli tisbaar waxtu nangam la takkusaan waxtu nangam la wa rukoo moo wax ne rukoo nangam la ak nan lañ koy defee. sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ngeen ni ngeen ma gisee may julli lépp mu ñu ko jàngal. wa sujudiya ak naka la ñuy sujudee wa tasahud ak ni ñuy taaye wa taslim ak ni ñuy silmalee wal kalimaat ak baati alti yi nga xam ne naqrawha danañ ko jàng xiina tasahud waxtu yi ñuy taaye attahiyaatu lillah azakiyatu lillah ba mu jeex moo ñu ko jàngal. wal kalimatu ak baat alati bi nga xam ne neex tatimu danañ ko mottalee bi salaat na suñu julli mooy baat bi ñuy tëjee suñu julli. wax na ne lii tijji julli mooy allahu akbar léegi tëj mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. wa qaala Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi ne innal xalaa'iqa mbindeef yi ñoom ñëpp ala salaasil aqsaamin dañoo nekk ci ñetti xaaj mbindeef yi booy xool bàyyi na ñetti xaaj lañ. man koo xam ne daamaat sax na xaa'iman dañuy taxaw kal azjaar lu mel ni garab yi ñoom dañoo taxaw rek. wa man daama ak ku sax raakaan daa jël ko kat dawaab lu mel ni daaba yi. wa man ak koo xam ne daama sax na saajidan daal sujud comme turaabi comme suuf kon melukaan yi
la yonent bi gisoon ci ba mu nekkee ci Isra wal Mihraj mu rafetlu ko lool ni iskay lii moo rafet iskay lii rafet ba yàlla muy wuññee ko moo tax yàlla jox ko loolu kon mbindeef yi ñu rek la am na ñoo xam ne dañoo taxaw am yoo xam ne dañoo rukon am yoo xam ne dañoo sujjóot bàyyi ne nag wala mu salli aji julli ji ida xaama bu taxaw fi salaati ci julleem fallahu yàlla yaktubu dina bind loo ñeel ko tasbihul ahjaar yi sabbal ak garab yi ñi nga xam ne yi taxaw kon boo ne allah akbar taxaw temm jàkkaarloo yaa ngi dégg penk bi di julli yàlla lay bindal sabbal ak garab yi te garab yaa ngi sabbal ndax yàlla wax na ne wa in min shay'in illa yushabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum amul dara loo xam ne mi ngi ci kawnu bi lu may ne dana sabbal ngir màggal yàlla lu may dana sabbal ngir màgg yàlla yonent yàlla Suleymaan tasegoon ak benn mbott xam nga wax nañu mbott bokk na ci xaywaan yi dàq saabal waaw mu toog benn guddi xaywaan bi ne ko mbott bi ne ko man maa ngi sàbbal yàlla maa ngi sàbbal yàlla ci ay làmmiñ yu bëri si sama biir gémmiñ gi waaw mu xam ne nag dëgg-dëgg ndeke mbindeef yëpp ñu ngi màggal yàlla kon képp koo xam ne taxaw nga rek ñu ngi lay bindal sabal ak garab yi wisa rakan bu rukkoo ñu bindee ko tasbihu dawaab sabal ak daaba yi wisa sajada bu sujudee ñu bindee ko tasbihu turaab sabal ak suuf moo tax julli yëpp lépp nekk ngeneel moo tax baa waxoon ne damay julli musalli kama kaana nabi musalliya nasumu ko sa nax foofu subeele so yem day damay julli comme ni yonent la Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon julli naa dégg radiyallahu anhu waaw indi na bàyyi sax indi na aaya bi ne in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu mu ne in min shay'in amul dara illaa yusabbihu lu muy dana sàbbaal bihamdi ci sant yàlla lépp ñu ngi sàbbaal pour sant yàlla walakin waaye la tafqahuna du ngeen dégg tasbihum su ngeen seen sàbbaal ku ne rek mi ngi wax waaye xamul lan lay wax wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-salaatu imaadu diin man aqaamahaa faqad aqaama ad-diin wa man hadamahaa faqad hadama ad-diin yonent bi ne as-salaatu julli imaadu diin mooy këru diine bu nekkoon néeg la pili yi nga xam ne moo koy téye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy julli man aqaamahaa ku taxawal julli ku saxal julli faqad aqaama taxawal na ad-diina diine wa man hadamahaa ku ko mabba faqad hadama bayna ad-diine mabba na ad-diine diine ku taxawal julli taxawal nga diine waaye ku mabbu li nga xam ne mooy julli mabba nga diine kon boobaa jëmmu su julli diine bu nekkoon ne jëmmu la bopp mooy lan bopp mooy julli boobu mooy julli qad aflaha al-mu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim xaashi'uun yàlla ne ñi gëm yàlla texe na ñi nga xam ne bi ñuy julli dañuy toroxlu ay dégg kon awwalu maa yuftasu bàyyi ne li ñuy njëkk a laaj min abdi ci jambi as-salaatu mooy julli jambi li ñu koy njëkk a laaj keroog pecc mooy julli iza salahat bu yéwénee julli gi salaha yéwén alkullu lépp iza fasadat bu yàqu fasad dana yàq alkullu lépp julli mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a laaj keroog bis penc mu ne su baaxee lépp baax waaye su bonee dara dootu baax kon ponk ñaareel bi mooy lan mooy julli noonu la ko bàyyi si radiyallaahu anhu a dégg fonk mu ne ar-ruknu saani saalis ponk bu ñett bi ne asaw mooy koor gi nga xam ne ci moom lañ nekk koor gi nga xam ne ci moom lañ nekk yàlla wax na ci alquran ni kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ñi gëm yàlla farataal lañ ci yéen koor comme nañ ko farataaloon ci ñi nga xam ne ñoo lañ jiitoon dafa leen ko ndax ngeen am ragal yàlla kon koor gi li muy métti fan la ñuy yóbbu mooy ci taqwallahi la ñuy yóbbu te wattaqullah ittaqillah wattaqullah ma jaawarta qalbam ra'in ila wasal waa ji wax na ragal yàlla musta dëkk ak ci xolu nit lu muy nit ki dana yegg ci yàlla bàyyi ne wa taqwa ragal yàlla nag miftaahu kullu matlabin mooy caabi bépp càkkuteef lil habdi ñeel jaam bi lépp loo xam ne jaam bi mu koy sàkku mu ne ci ragal yàlla la ko mën a amee wa lisaan doomu aadama ima benn an yuhibbu mu bëgg an yadxula mu dugg aljanna su nekkee daa bëgg dugg aljanna qaala taala yàlla neen aljanna ji uiddat dañ ko préparé li muttaqin ñeel ñi ragal yàlla waaw aljanna nag bàyyi wax na ne ñaar la jannatul mahniwiya wa jannatul hissiya mu ne jannatul hissiya mooy lan mooy aljanna bi nga xam ne moom lañu yàlla dig ne képp koo xam ne ragal nga ko da nga fa dugg mu ne aljannatul mahniwiya nag mooy almaarifatu billah képp koo xam ne xam nga yàlla mu ne dugg nga ci aljanna joo xam ne doo yëkkamti aljanna jële te bàyyi waxoon ne dugg na foofu ne la wa adxulu jannatu naimi walam amut bi yumni habibi daakum qayatu naimi maa ngi dugg aljanna te déewuma mu ne am naa loolu ci barke yonent bi te loolu mooy dayoo càkkuti boo xam ne maa ngi ko doon sàkku waaye aljanna ji yàlla ne képp koo xam ne da ngaa bëgg aljanna soo ma ragalee aljanna ji dama ko préparé ñeel ñi nga xam dañ moo ragal aw la ilm wala nga bëgg xam-xam yàlla ne wattaqullah wa yuallimukumullah
ragaleen yàlla xamal leen aw risq wala nga bëgg a wërsëg yàlla ne man yattaqillaa yaj'al makhrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib man yattaqillaa ku ragal yàlla yaj'al makhrajan yàlla ne naa la defal makhraj mooy naa la defal ay génniwaay nga am ay ruq du bëri dugg ci affaire di ci génn waaye wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib mu wërsëgal la foo xam ne mosoo koo yaakaar foo jëlee loolu ci ragal yàlla gi nga ragal aw taysir umuri wala mu bëgg yàlla yombal ay mbiram yàlla ne man yattaqillaa yaj'al min amri yusran képp koo xam ne daa ragal yàlla dan la defal yomb ci ay mbiram aw najaatu min al aada wala nga bëgg a mucc say noonu qaala taala yàlla wax na ne wa in tasbiru su ngeen muñee wa tattaqu te ngeen ragal yàlla laa yadurrukum du leen lor kaydum seen i pexe shay'an dara su ngeen muñee te ragal yàlla pexe noonu yi loolu du leen lor du mun seen dara aw najaatu min an naar wala nga bëgg mucc ci safara qaala taala yàlla wax na ne summa nunajji alladina taqaw bis penc danañ musal ñi nga xam ne dañ maa ragaloon te ragal yàlla gi mooy lan mooy def ndigal li bàyyi tere yi aw wilaaya wala nga bëgg am wilaaya mooy lan nga bëgg yàlla mbéngoo la yàlla wax na ne inna awliyaa llaahi muttaquuna dara ñi nga xam ne ñooy ay waliyu mooy ñi nga xam ne dañ ko ragal aw maa allaahi wala nga bëgg am ma'iitullah yàlla wax ne inna llaaha ma'a llaziina taqaw yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ ko ragal wala nga bëgg sax yàlla bëgg la inna llaaha yuhibbul muttaqiin yàlla ne maa bëgg ñi ragal yàlla te yàlla ne su ma bëggee jaam bi damay wax Jibril kaay diw mii bëgg naa ko yéen waa asamaan na ngeen ko bëgg ñëpp bëgg ko mu ni diw mii bëgg naa ko waxal waa suuf nañ ko bëgg su ko defee nag ñu may ko xabul ku ko gis dalu koy bëgg lu tax dafa bëgg yàlla moo tax te képp ku bëgg yàlla lépp lay bëgg taqwallaay googu na nga xam ne mooy càkkutéef lépp luy jaam du sakku taqwallaay googu mooy càkkutéef bi bàyyi dafa wax ne buñ ooree dañu am ragal yàlla ndax loolu yàlla wax la'allakum tattaquun oor leen ndax nga ragal yàlla moo xam ne alhamdulillahi alladi jaala siyaam junnatan lil muttaqin wa shahr ramadana mubarakan lil muminina wa marba lil abidina wa abiban ila qulubil xaarifin ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne def na koor mu nekk pàkk ñeel ñi ragal yàlla maanaam mu nekk loo xam da leen di aar mu ne weeru koor luñ barkeel la ñeel ñi gëm yàlla bénéfice la ñeel jaamkati yàlla yi waaye mbégte la ñeel xolu aarifuni billahi lu tax mu nekk mbégte ndax koor dafa nurug tarbiya ndax da nga yar sa bakkan bi doo lekk doo naan waaye bàyyi wax na ne niñ fexee ba niñ wooree suñ gémmiñ ñi wooree ko suñ pays nañ fexee ba suñ cër yëpp dali woor suñ loxo yi na or suñ gémmiñ gi na or suñ nopp yi na or mu ne na ngeen teral weeru yàlla wi ci laa ngeen koy terale bi kasri de zikrillahi fi sirri wal jahri na ngeen teral weer wi ci bëri li ngeen tudd yàlla ci bëri li ngeen jaamu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu waaye na ngeen dundal jàkk yàlla yi ci taraweex waaye na ngeen bëri li ngeen di saraxe ci weer wi rawatina ñi nga xam ne dañuy xiif amul dara wa qaala Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu bàyyi ne alisaan doomu aadama isa amartuhu boo ko digalee bi seen ci dara loo xam ne faalu dafa na ko ahadun kenn qabluhu njëkk moom mu ne yakunu dana nekk saxalun du lu yomb ali ci moom doomu aadama boo ko ne defal lii te loolu nga ko digal am na ku ko defoon njëkk moom mënul boobaa day yomb ci moom moo tax yàlla ne or leen comme ñi nga xam ne maa digal ci yéen or comme ni mu ko digaloon gaa yi lañ njëkkoon gaa yi ñooñu njëkkoon xeet yu njëkk yëpp yonent yàlla Nuux or na yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla Muusa ñëpp or nañ kon nag bu yàlla waxee or leen comme gaa yi nuñ oree day nekk lu yomb ci ñun wala aji zalik lu tax ngir loolu qaala taala la yàlla waxee ne kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi yéen tamit ne képp koo xam ne oor nga weeru koor ngir gëm yàlla wa ihtisaban ihtisab nag mooy nga góor oor ba pare di naafila or bu pare di tudd yàlla or bu pare di leele or bu pare di jokk mbokk or bu pare di tafsir alquran or bu pare di jëm ci jotaay yàlla muy ihtisaban doo yem ci woor rek waaye yaa ngi sàkku yool pour yàlla yokk la ay mbaax yàlla yokk la ay bénéfice nga koy def loolu yàlla mu ne yonent bi ne boo defee loolu yàlla dana jéggal si mboolem bàkkaar bàyyi ne wa ma talab naa sakkuwuñ bi afdala lu gën minal maghfira ci ñu jéggal ñu bàyyi ne wax ji bëri lool waaye ñun daal sakkuñ lu ëpp yàlla jéggal ñu wa hada lii kafa doy na fi manaqib sami ci ngëneelu koor yàlla may ñu ngëneelu koor yàlla méngo suñu mbir yàlla soppi suñu mbir jëm ci mbir yi gën a rafet ci barke mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam in uridu islam astata'tu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu alhamdu awwalu da'wana wa akhira walhamdulillahi min ilahi wa salaamu alaykum wa rahmatullah